دفنيو ديني لب لوفي لندمون لرفب موم كيب لولو لوكي ديني لتشولي باري باري مومو فين موم غي دفنيو وبي بنتي سوتور عالما تر عالما وانا مفب دسالة توم دارا مامي ميتي موم غي كافينيو موم غي داني وتي سما بوس دي دونيالي دمي بجي لمو من لن يتلي سما تدي مولي بالما بامانيلو سما كيسولي دفاي دوف مانانو ين ساي مونيما ياي سما اجانا خول بفيخ موديما ساري تالونيلا لومو امبو كنمن من ماي بخمير دامن خولو كنن كدولمن هيز ما سوبرمن درو تاميون بوكو ني فيم درو تاميون nono dunyu ben drou tanyam bokku ñu fe drou tanyam nono dunyu ben sama boss du do du sago du wor gawna ci man mané sama boss du do du sago du wor gawna ci man bona jantal na xol bi rafetna lu mu xam wax ma fu mané fa damay xol ak batum bege dimo waxe waxu no ben love na ma ba daf xolam may borom kenn la ci ñoom no am morom deganta la ma lay bege du ay fo ma rek la eme kenn say mu nema yaay sama ajanna xol bi fex mu deema sare tanu nela man may premier li mami lay lacke wallay mom ngone mom dina ko koude bu mu ñu ndax mi ñaa be du do love na ma ba daf xolam may borom kenn la ci ñoom no am morom deganta la ma lay bege du ay fo ma rek la eme kenn say mu nema yaay sama ajanna xol bi fex mu deema sare talu na la lu mu am bokk ak man man may premier dame suma gisule dafay dof man la ngambo tan ñoom bokku ñuy fem drou tanyam nono duñu ben drou tanyam bokku ñuy fem drou tanyam nono duñu ben sama boss du do du sago du wor gawna ci man mané drou tanyam sama boss du do du sago du wor gawna ci man Ben yek la minye dek, yen say nyo lale Man rek ma kham sen dek, motak se kuny bayante Bul mere betanga wak ma loyre chusu nyo jubowe Man ge ma gany te dyoko ye, bul ma wan sa tole Ti jil sa kanam bingo tek, man gan nop ma la samet Nyangal japur la mem so mere donge gan na rafet Dolin ba gil khan jul si yo Bail finger te ye Le to su ya ke jil bi nyaw ma ki yo se kun bayante Nam na la wa ya fong ma tek hel Yen do kompose se nimero te do ma pe sapel Yen say ma do go mo do phantom Dem statu hol la kham chi loy dok Nagis no man Asu tay la tay Tay sama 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 tay
taman bëgg na bay mu sét del wax ndax so noppe ma def sa baat la bëgg di dégg jarul nga may wane yaa ngi ci jam xam naa ne yaa ngi souffrir ma yow ñooy wax te xam naa lépp tam la bàyyi si biir sama la na ma ci lig bi guddi waay dugal dama ragal wéetaay tamal nga ma lu mënta way waxe na di nga ma sumay lekk lu neex ba xel mi dem ci yow de mel ni ma suma xiif waxal ak man ndax na mënaa la sama xol mën a kiif may mbereg sama xool bi bëggu digg jeex waaye fa ma tuune sa kanam laa yem bëggeel di gën a yow ko mbis bim lay njëkk a xam mag yow suñ xoola nooni am ndaam am sara yow na mën naa yow c'est quoi ñu bayante jar ba jar suñu rakk ko ñu naaw ko ñu vraiment ñu ci lu ñu ci lu ñu ci lu dama nekk dal baax na quoi ñu ci jaamu yalla ak li doon di la ngoo ne am nañ ko yalla yalla ko fay ci dem ay gërëm ñu dund ba koy may vraiment di nak suñu wax ni do do bari la ala ko ñu def ñi fetto ñand dal na rak na vraiment baax la d'oxyité pour ce xarit mom xam nga sante la da nak di ñaanal gan bi gudd fan wër biiram ba yalla may ñu koy muur ni sey am lool la ñu di gërëm nak mbokk yi moy doomu adama yëpp ñu fi tew dal parce que lool lañu am dal té tamit di gërëm soxnaam bu baax a baax parce que muñal na ko daal xam nga ñaan mu yokk xam nga ni ngi nekkee ñu wëy ci te bañ leen a xamal dara daal jarul nga may wane yaa ngi ci jam xam naa ne yaa ngi souffrir mag yow ñooy wax te xam naa lépp tam la bàyyi si biir sama la na ma ci lig bi guddi waay dugal dama ragal wéetaay tamal nga ma lu mënta way waxe na di nga ma sumay lekk lu neex ba xel mi dem ci yow di mel ni ma suma xiif baxal ak man ndax na mu naa la sama xol mën a kiif may mbereg sama xool bi di jeex waaye fa ma tuune sa kanam laa yem bëggeel di gën a yow ko mbis bim lay njëkk a xam mag yow suñ xoola nooni am ndaa am sara yow na mu naa c'est quoi ñu bàyyante man du yow xool yi ñoo ko décidé sama xarit moo xewle sama doomu nay sama séexandoor yow xam nga man marit ah mu ngi noonu daal sama koy ñaanal rek bébé bi dund te barke am nday baay yàlla dem bañ koy muur yàlla am ma bokkal baax la dëgg yàlla benn problème man ak moom doomu jaay am waa jëm bi dañ kaa dépensé essence bi maa moom ay mag la rek
My God, the phone will come to Fibon, but let my brother. Low up my tongue, I'll take your tongue and begin to buy my set. Yell up the sun, open my door, so bad, I'm going to dig it. Jarunga may wanna yang chi jam, hamani yang is so free. My young, you work the hamalem, them la buy CB. Samalana, my chill, it be good, the white, the world, the maragal, wait, I. Among a malumanto, I was in a dinner. So my little neck, my helmet empty, old man, he must so much. Wahalak man, like Namana, like some holman, I give. Oh, no. My embedded summer hall be. The good digger wife from a tunis, I can lie. The girl, the gun, I come be spin like a girl. Yo sing hula noni amda I'm sorry yo na muna Thank you.
Thank you.
I'm gonna make you mine.
Go, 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 go.
Thank you.
yow xam nga bo jige ba pari xam nga ñu ko tok no ko taw ci bon ko lay di dara do ba bay lay dal sa ko bëgg yow yow do la bëgg yow wa yow wa wala lo ci be yi gëna neex dafa am yo xam bi ñi waxtan bi ñi dëgg sax dañu gënal sétal ñu maré Let's go.
Thank you.
Come on, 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 come on
Ya,
bu ñëw ci dëkk bi am man dama dëng fu ñu dem volot bu gudd waaw élément lañ koy woy ndaysa dama ñew nit ndax jumi dëkk la lu mu fajar fajar bala ñoo égalé da na arrêté leen ñu arrêté ñu julli fa paré machallah kéro bama yégué ne contact ba ñëké dañé ko lool la xaw ñu ko jappal bo jappé japp ko lool lañ doon bëgg mais momit tamit mu japp ba légui ñewul ci ci bay ci dëkk bi ki daf mo wo nima dañu bëgg nga ñew ci xew ñaata lañ lay ba gruus na pa xew le man mo bay fay wallahi ko sa xaliss day jeex waaw ñu ba soom bi jafé lañu ñu def dégo wéré da na fa dégg na na la ñu ba ba soom bi jafé lañ bi tek aha kon du xaliss bi yeb yeb mo am sama la mo wax mo na ko da mo xalé yi ñu do ñu fay ko ma wax ma la ci fay ko jaba mu jara ci déplacement ñu ko mais ki mo ko wax bu melone nenen ak asu mu ñaawul ma le ci ko ma ñun gën ñu ñoo gis pa sab de tok na presse 3 mois 6 mois yo xam ni ko ñu pa nek bo lu tuddu ñu wala bo lu dañ ñaan oustad ñu dina ñew du ñew dina ñew du ñew bobu da am ko ko té lool lañ doon ñaan yalla na xalé bi mag dag lañ fay seen ba kontan lañ trop wa kontan lañ kél ak mom lañ ci jé mémo wa dem bari gi dem ba légui am ndey ci sé kay bu mu ñëw da wote ba mu ngi mën na ndaysan ay way mëna ko ndey ñi da mel ni momam xew ba ci la ci mom ku baax ni na jaay la ci né do ci ci lippé ba ci la ci ci li ci baax ba jaay la ci tay ndey wala wala ko ko ni ko say bé tali bi ci ko do ummi so ba dem ba tay ñinga fa dal do ummi do do ko ummi ak wali ak ma sha Allah ba ci jëzi ak ama ba awa ka ñoo ñepp ma sha Allah ñoo nekk ummi ñu da naka ak ay da fami sama mak mariatu digal ya ne ne ken setanuma barke yonenti bi ñu jappale ma kon nak ma sha Allah ñu da dañuy wax alhamdullilah rek yalla and bi yaa ndax dafa guddii mënu ñoo tey ñepp way buñu sa yon ñepp lañuy gëreem ben par ben lañuy gëreem ummi dekkal lo mi mënu leena fay ñoo tok tok ñoo nekk ci liggéey bi so ken tok wa kon nak ummi ñu jàkkaal ak sa chérie ko kon ñun bu ñu doole ci def ak dindi di nga xamne yeena ñu ñom
ñu nopp leen ay nobal téla ay nobal téla ay nobal téla walla ay nobal téla bi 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 Yalla yalla
Masha Allah, kamu punya rela.
Ah,
Mon
dagala namu mel ak ñom mariétu mi sax da ci sisu ñi da bok bëgg gumu bëgg bok dagala da bëgg bok ba def xajal ma ñeel dara ta ko yëngal ba mariétu amé doom ba tay c'est vrai togul mu ngi ci togg ba man ci yak ba lu ne lay defal mariétu foko fekk ñom ñaan yappé saabu lañ dagala mo le fekk mu ngi wétal moy ko gëré sé dagala ré ma sha Allah mariétu néna ak tuddi ak dépp mo yoon né nañ yaam ci xép nañ ko lolu bari na re wolé xép aja rasta té lolu ñam sangam amé maya ko la bëgg la la yo so gisé té ma am sañ sañ bolé ko mariétu
maraytu lañu ñu jëgë rek sax parce que sax suma raaw waye nit ki do ko xam be nga and ak tukki mom so andé tukki mom ba dika mom buy bénn tour yi sax si nga xam maraytu naka la nek ci dafa ma defal lo xamné kenn musuma ko defal daf ma jinal bu ba ñawal ko jox ma ko daf ma laaj maison même rek ñawal ko loolu daf ma duggal def ku nekk la ko won parce que nit ki mën na la gis xam ni nga mel té mu jox ma luma so xam na né amna ko mën na ko waye mu nekk jabar bo dama contante ci mom so gisé tay ma yégal musuma yégal nit ñu yok xew waye ci contante bima contante ci mom mariatu heure boko gisé da ré rek ngay gis musu ñoo netal né pap li la ko def musu ñoo netal dara mu ngi sey ak sutran té mang koy ñaanal ci yëm bu nekk yalla topé am ci jëbol ci barké and ak wër mu jappalé na suñu chamine tay balang ko xam pap kenn ko gënou lo kenn ko def lolu bari waye ñew na fi contane ñuy ko jox may ñun ñepp ci contane te lolu lolu boko gisee mo wara dafa contane ci jabar mu gëna gor gor mu suñu netali mu suñu defal dara te lolu ñu ni comme lu ko ma sista waxe rek bu ñu dégga bu ñu xam parce que ñun mourid bawo lañ joggé té dañ jappanté bëss bu nekk so ñu gisé da nga fa né man goné musuma ko dess dem ngi mëne man ko dañ dëkka ñom sénégalé nekk ñu gambi la mu nekk afrika waye suma magi angal té dafa dem yépp waye nak ñu la di ñaanal gay am sey barké mariatu ñu gën bu baax la gën jabar bo xamné dafa ñëw rek di def bu fa musuma lu rek dama contane ci mo ko gis mariatu mu gëre sistanta sistama amul luy fe fi nga nekk ak nga am sista bo xamne da nga nekk am mom team wo nga nekk am mom mu ngi melni sa yaay lu wax sa fana lañ laaj ko lu rek sante yalla bo amé na ko dëkka bi ñaata ak bëm am ci kat kenn musu ko dégga sista dañ koy ñaanal rek ko lo xamne ak jabotam yëpp yeen lañ tok fi jël ay dikkat bi nga ñaanal yëpp ñaanal suñu kilifa yi mbaay ci Sénégal suma tante ñoom ñepp mu na di ñaanal woltane da bëre may gëlem amida botam suma tammi ndey la munu ko fay ko andal ko ba 20 years day yaayam dama la wone suma deye sax suma la baye mom xam na la lu soor tay bes bi mom mako waral parce que dañ dem ci xewi day sisse ci mo yow ana parce amu jabar ba du ko may mari ni lañ ko defé ci su ko neexon ñu xalaat ko ci diko def way amul ko ko fay su ba ben tay ni di dem ko wacce ligé ben légui la su ko ñu bi ben ñu jéss du duga ci taxi la jël ni ba ñu jéss amul ko ko fay suma rata ko xamé la ba ci man lu ñoo def dañoo defal kenn suma yaay bu ko jox sa mo xamal mo la xamné xamul mo kenn xamuko mu nekk ni ko am sutura dafa mel dama ko kan mom ben ndey ben bay bu yaayam gene aduna bi rek du def dara té waxuta man everyday dañu ko ci téléphone bima ko defal ni lu la mo def té lool yeb so gisé mu waral ko té fi la xamanté ko jappanté ak xol bu set nit ki koy andal lu sa jikar ana len xol bu set dafa ana bi dafa def bo andé mom fék mota andé di tass té ñun lool lañu sun mami bayé amul dara way am nañ xol dafa nit ki jamm jamm bu ñu ñu yalla ko sax ñu tok bu ñu fi gëdé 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 lu rek la amal ko wax sama wax sant yalla bu baax waaw ma ko kontan na prof gis na teway bi gis na teway ñepp kontan na daal kontan na xol bu fess na daal ñepp ci gaay japp ci so limé tour na ñu waaw so limé tour rek da ngay jumé ñu la ñaan ñu xamné mom ko mo tuddu seen ñu sama jëkkeur ñu ma jappalé ak sama mat ñu ci ñaan ñoy ñu awma seen fay ba yalla mi am fay yalla leen yalla fay taw ci na nak sama mat duma bokkal lay bay ñu ci dëkk xew bu ñu commencé ba tay ñu ngi sopp ñu di daw gauche ñu di daw droite wote ay wara liggéey mais wote nekk liggéey ji lépp ndax lan ñu xew bu bës bi la rek kontane na trop yàlla mi am fay yàlla ko yàlla fay yàlla dem ba doomam yi dem ba may sak man sak Aïcha di ko tëna mun yàlla laa koy bàyyee yàlla mi am fay yàlla ko yàlla fay fu mu amoon fayam may wax ni sama xol laa ko
Jangan lupa like, share, dan subscribe.